أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا همة الشيخ احضر لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر وبعد وعمدد أخرى الحضرات السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi nuyu ku nekk ci turam ak santam di wéy rek ci fàttali wante bi ñuy wax ci téere Cheikh Ibrahim Niass Baye bi nga xam ne moom la ñuy wax ruuxul adab te waxoon nañ ne mooy téere bi mu njëkk a bind di ci wane ni taalibe di àndeek sëriñ dars bi weesu sax mu ngi doon wax ne nga sàkku ku la yar koo xam ne yarkat lay doon waaye itam day am xam-xamu zaahir ak xam-xamu baatin waaye itam day doon kuy laay biir koo xam ne sa njëriñ rek la lay wax moo xam neex na moo xam naqari la waaye itam koo xam ne xamam ci yàlla day mat sëkk koo xam ne itam jiit lay doon ci lépp waaye itam koo xam ne ku yiw lay doon day bokk ci saalixiina yi mu ne kooku nag ku am critères yooyu boo ko gisee waxoon na nanga ko moomale sa bopp te bu ko dëddooti na nga mel ni niiw sax ci kanamam bul uteeteeg moom donte yow sax ci sa gis-gis def na dara nga gis ne gis-gisam boobu dafa yàqu bul uteeg moom de fa kun na nga nekk mu ne waxoon na nga koy roy rek topp ko borom melokaan yi boo ko royee mu ne ci lu sax di nga jub mu ne li nga jàpp ne sax njuumte la ci sëriñ bi moo gën a jub te moo gën a yell ci murit bi ci taalibe bi bu fekkee ne am na xel ci képp koo xam ne am na xel mu ne boo xasee gis kooku bul ko wan gannaaw bul gestooti sax jëm ci keneen ku dul moom ci nekk gi yëpp mu ne na nga mel ni sax donte moom rek a fi ne ci nekk gi moom nga koy fonkee mu ne ndaxte murit bi taalibe bi amul kudut waliyu boobu te waxoon nañ ne sëriñ bi ci tarixa bi moom mooy Cheikhu Tidiane waaye nag du ñàkk di nga am koo taxawal barab ak Cheikhu Tidiane waxoon nañ ci waaye itam mu ne ak yónnent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax yónnent mooy buntab yàlla ku jaarut ci moom doo dem sëriñ boobu itam day doon buntu yónnent bi ku jaarut ci moom doo yegg ci yónnent waaye yónnent yi mooy buntab yàlla ku jaarut ci moom doo yegg ci yàlla ci boppam mu ne ak yàlla nag mi nga xam ne moom ngay ut mu ne mu waxoon ba yegg si foofu mu waxoon sax ne fekk taalibe bi mu ngi sax ci xolam ñeneen ñu dul ñetti ñooy rek kooku du jot mukk xol boobu xam yàlla bu xam yàlla mukk te mu ne bàyyi mu ne loolu dama koy wax sax ci tëccet maanaam duma ci sax xalaat dama koy improviser waaw mu woy mu ne wakun na nga nekk yow taalibe bi ma a cheikh ànd ak sëriñ bi dawaa man ci lu sax sëriñ boo ko xasee jàpp mu doy la bul utee teeg moom waaw waaye itam àndal ak moom bu ko bàyyi tarbaxu kon de di nga tonawu li ngay ut di nga ko am sëriñ moom da ngay taqoog moom waaye du da ngay tarbiya ne yegg nga ci yàlla bàyyi sëriñ ba waaye wala sax ngay gëj ci moom te gëj ci sa sëriñ li tax wóorut pay yàlla bi amul taxaw waaw ndax sëriñ dëgg du taxaw day wéy rek moo tax man boobu sax dinaa ci joxe misaal ma ne gëj ci sëriñ nu mu mel mooy saxaaba yonent bi biñ àndeek yonent bi ñi nekkoon Medinatul Munawara ànd ak ñi nekkoon Màkka ànd ak yonent bi mu leen di sonal ñi njëkkoon gàddaay dem Xabasha ñoom bi ñuy jógee ci yonent boobu julli dañ leen ci may sax ñu ciy wax ñoom ñu gàddaay dem Xabasha biñ ñëwaatee ñoom xamuñ sax na léegi julli
yónnent yàlla xamal na ko ne julli bi war na laa doy walis ngay wax ci julli inna fi salaati la suxla ñoom biñ ñëwaatee gis nga xamuñ woon loolu sax ndaxte ñoom biñ ñëwaatee ñu ngi jàpp ne la fa nekkoon yëpp la fa nekkoon muy permettre leen ci julli moo fi ne yónnent xamal leen loolu kon nga gis ne gëj ci sa sëriñ noonu la garaawee ndax sëriñ bi bu dee sëriñ dëgg la du taxaw moom mu ngi wëy rek teggi ni itam moom mu ngi feeñal yu bees rek yow nag boo jàppee ci yële rek te jamono bu ne dafa am teggin yu mu laaj yow kooku bu yàggee mun nga déconnecté moo tax daal bàyyi mu ne na nga ànd ak sëriñ bi ci lu sax di nga am bénéfice di nga tonawu wakun na nga nekk muhibban ku ko bëgg sëriñ bi da nga koy bëgg ndax mbëggeel googu rek moo lay jëriñ bàyyi daf ne mbëggeelu ku ndaw ki mooy jëriñ lu dut mbëggeelu ku mag a mag ki muy yàlla loolu misaal bi mooy lan gis nga soxna gën a bëgg jëkkëram loolu mooy gën a jëriñ waaw sëy boo barke ci lay gën a am mu ne waaye itam doom gën a bëgg waajur bi ci la barke di gën a am waaye itam taalibe bi gën a bëgg sëriñ bi ci la barke di gën a am yàlla nag bëgg la moom moo gën ndax yàlla bu la bëggee daf lay nekk loolu la wax waaw ndax daf ne sama jaam du dañ di ma sàkkoo jégalim ci naafila ba ma bëgg ko waaw iza ahbabtuhu kuntuhu su ma ko bëggee dama koy nekk moo tax itam yàlla moom mu bëgg la moom yàlla sax bu la bëgg doo ko bëgg wakun na nga nekk muhibban di ku bëgg sëriñ bi waamiqan waaye na nga jeex ci moom sax mbëggeel gu yegg ci jeex ci moom fa tuflixu mu ne bu loolu ci ngay texe léegi mu wax li tax mu ne bi qadri maa tuxibuhu kem ni nga ko bëggee waaw kem ni nga bëggee sëriñ bi rek bi qadri maa tuxibuhu tanaalu ngay jotee am daadahu ay tëbbam taalibe yi mun nañ bokk benn sëriñ sax waaye seen dox ak seen jot mëdët yi du bokk ndax loolu jégalu loolu li ko waral mooy seen buggeel ci sëriñ bi moo utee bàyyi sax bi mu ñaana taalibe yi loolu la wax nilhum wazidhum bi qadri shawqi kulla muridin nilhum wazidhum bi qadri sidqi kulla muridin wa bi qadri shawqi mu ne nang leen jox ñoom taalibe yi waaye itam nang leen dolli sax ku ci nekk rek ci sa kem dëggoog ca kem mbëggeel te loolu waxoon na ko laa yunaalu ma indana illa bi sidqi wal mahabbati bàyyi daf ne li nekk ci ñun kenn du ko jot lu mooy ci bëgg ak dëggu wax na sax ci fatwa yi ci Jawaahir Rasaa'il ne tarbiya sax ci dëggu ak ci mbëggeel la kon mu ne bi qadri ma tuhibu kem ni nga bëggee sa sëriñ kem ni nga bëggee sëriñ boobu tanaalu ngay jotee am daadahu ay tëbbam moom sëriñ bi waaw mbëggeel ci sëriñ daal du doy noo ko gën a bëggee rek gën ko wax na feneen sax ne ba tey ci Jawaahir Rasaa'il ci wasaaya yi ne mbëggeel day def ki topp muy xaaj ci kom topp wala sax muy kim topp donte sax jàmbur la ki topp sëriñ bi te bëgg ko di ko roy day dem ba nekk sëriñ bi sax donte jàmbur la woon mu ne fal xaw mu gaañi mooy góor yàlla yi gaañi buñ ko waxee xaw mu gaa yi ku nekk rek yaa xam say gaa yi bàyyi bu ne gaa yi mooy góor yàlla yi fal xaw mu gaa yi góor yàlla yi xaalu wax nañ haza lile fal qawmu haza qaalu mu ne fal qawmu góor yàlla yi qaalu wax nañ haza lile wax nañ ne ni nga bëggee sa sëriñ rek noonu ngay jotee ay tëbbam lii am na luy tegtale mbëggeel gi nag Cheikh Tidiane moo ko waxoon mu ne alaamatu sidqil muridi mooy dëggug taalibe bi mu ne li koy tegtale mooy bi badil maali mooy muy jël alalam di ko jox sëriñam waaw li waral lool mooy alal dafa sax ci bakkan alal ñëpp ko bëgg alal moom ñëpp ko bëgg li xubbil xayri la shadidun la yàlla wax ñëpp dañoo tar ci bëgg alal googu kon loolu ku ko mën a yëkkati joxe ko rek lépp looy def sa alal rek loolu la ñor la waaw loolu mooy tegtal bi am na nag Cheikh Tidiane bi mu waxee loolu taalibe bu ko laaj
léegi taalibe bu fekkee amul alal nag mu ne ko mooy mu bëgg képp ku bëgg sëriñ bi noonoo képp ku noonoo sëriñ bi mu ne anfiq na dundale tarifan ci alal ji nga xam ne alal ju yàgg la taalidan alal ji bees wala tarifan ci alal ji nga xam ne da koo donnu taalidan alal ji nga xam ne itam da koo fàggu baat yooyu mu ngi la si jàngalaale sax fàggu lu dagan ndax bu dee alal ji nga xam ne da ko donn alal ni nga koy amee mun nga ko amee ci donn waaye taalidan li nga fàggu ba tey alal fàggu gi mooy luñ la may wala loo xam ne yaa ko liggéey ñàkk ko wala sax loo leb te fas yéene fay ko yooyu yëpp buntu alal la waaye baat yi bàyyi utiliser taarifan bu la neexee nga ne ci alal ji yàgg taalidan alal ji nga xam ne ju bees la waaye tarifan ci alal ji nga xam ne da nga koo donn taalidan alal ji nga xam ne itam yaa ko fàggu na nga koy dépenser fi talabi ridaahu ci sàkku ngërmandi sëriñ bi loolu da nga koy def ngir am ngërmandi sëriñ bi waaw baadir na nga gaaw in ashara ndéem junj na tusi bi kon da nga jub lum junj rek ndax mbëggeel loolu la waaw ki nga sopp moom doo xaar sax mu lay digal lépp loo jàpp ne neex na ko rek nga koy def ndax Baay nee na amul lu gën lu gën ci jaamu yàlla li du sopp lu ci nit yàlla yi fexe bañ sopp la ràññee la xàmmee la loolu lu am solo la baadir na nga gaaw in ashara ndéem sëriñ bi jund na tusi bi kon de da nga jub boo defee loolu wardi na nga gërëm cheikhaka sa sëriñ na nga gërëm sa sëriñ wala itam warda na nga gërëm bi cheikhika ci sa jàpp ko mu sa sëriñ na la doy baat yi nag lépp loo dégg ñu wax ko rek soppi ko xamal ne soppi wuñ ko ci suñ coobare lépp luñ ci sopp rek ñu ngi ko jëlee ci almarja oustaz Ibrahima Mahmoud Diop waaw moom wax na riwaaya boobu daf ne war di cheikhaka na nga gërëm sa sëriñ walaw ab kaaka donte jooyloo na la sa sëriñ donte daf laa jooyloo sax moom lim doon def bëgg nga jëriñu la mu ne donte daf laa jooyloo sax gërëm ko li tax loolu mu ne lakinnahu li fi nekk qad hadaka da la doon jubal lil xayri jëm ci yiw moom lum la def rek bu fekkee sëriñ bu wër la moom dafa bëggoon jëmale la ci yiw moo tax gërëm ko donte da laa jooyloo ci sa tarbiya sax waaye Oustaz Barham itam mu ne warda bi nga andi bi baabi bi cheikhika mu ne na nga doyloo sa sëriñ mu doy la waaw mu teg ci walaw ab kaaka ñaari maanaa yëpp am na te loolu ñu ngi ko jëlee ci almarja Oustaz Ibrahima Mahmoud Diop walaw ab kaaka donte jooyloo na la lakinnahu li fi nekk lil qad hadaka jubal na la lil xayri jëm ci yiw léegi mu ñëw nag ci buntu bu am solo ci waxtu ba tey mu ne waxris na nga xër alal awqaati waxris na nga xër alal awqaati ci waxtu yi ay xirsin gépp a xër bàyyi mu ne na nga xër ci waxtu gi mooy respecté waxtu du waxtu julli yi rek waaye waxtu lu ne Seydina Omar nag waxoon na ne julli képp ku ko wattu leneen lu dul julli da nga bokk ca ñëkk gën a wattu julli képp ku ko sànk leneen lu dul julli da nga bokk ca ñëkk gën a sant te waxtu julli yi mu ngi lay jàngal sax ni ngay planifier sa dund waxtu julli moom ku ko respecté rek di nga respecté waxtu yëpp waaw moo tax mu ne bàyyi ne waxris na nga xër alal awqaat yi ci mboolem waxtu yi ay xirsin gépp ak waxtu gis nga peuple bu ne rek ñoom am na ñu jàppee waxtu américains yi gis nañ ñi jàppee waxtu ñoom business rek lañ gëm ñoom dañuy wax time is money ñoom dañuy jàpp ne loo perte ci sa temps rek perte nga xaalis ñoom noonu lañ jàppee waxtu arab yi nag li ñu wax moo gën a fasaa ñoom dañu wax al waxtu ka sayfi in lam taqta'uhu yaqta'uka mu ne waxtu comme jaasi la boo ko daggun mu dagg la bi maanaa waxtu bi moom boo ci defut lu baax muy li lay jëriñ mooy dagg nga ko bu boobaa rek moom dana la dagg mooy la nga cay def ci lu safaan moom dana la lor bàyyi mu ne na nga woytu waxtu yi waxzar na nga wattandiku nag min am tub laa ci buñ la nattoo balaa a naqsin balaa wàññeeku buñ la nattoo balaa wàññeeku mu ne na nga wattandiku balaa wàññeeku mooy lan yàlla moo avertiroon mbindeef yëpp nit ñëpp ci alquran ne wala nabluwannakum bi shay'in min alxawfi wal juu'i wa naqsin min al amwali wal anfusi wa thamarati wa bashiri sabirin yàlla waxoon ne wala nabluwannakum danañ leen nattu bi shay'in ci mbir
minal xawfi ci insécurité wal juu'i ak ci xiif famine wa naqsi minal amwaali sa alal yàqu nga ñàkk alal bu yàqu moo xam dañ kaa sàcc moo xam da nga doon commerce perte wa naqsi minal amwaali wal anfusi ak bakkan bu dee koo gën a bëgg mu xëy dee loolu dana am yonent waxoon na ne koy bëgg ko bu em ndaxte da ngeen tàqalikoo waaw koy bëgg rek bëgg ko bu em ndaxte da ngeen tàqalikoo mu ne koy bañit bañ ko bu em bés mun na ñëw mu nekk sa xarit waaw nit itam boo koy bëgg loo ko bëgg rek tàqalikoo moom dana ñëw benn nga dem bàyyi ko wala mu dem bàyyi la waaw mu yàlla waxoon lool ne dina leen ci nattu wàññeeku ci alal wal naqsi minal amwaali wal anfusi ci bakkan itam nit ku dee wa samaraati ak ci mbéy ba pare mu yàqu wala nag ya dugg fa ruur ko wala njéeréer sax ñëw yàqu ko mu ne loolu yëpp nag yàlla waxoon ne dina leen ci natt te loolu yëpp ñu ngi koy gis ci dund bi waaye bi mu waxee loolu daf ne wa bashiri saabirina bégalal ñi muñ waaw gis nga yii yëpp ay nattu la xam nga yii benn neexu ci mu ne bégalal ñi muñ kon lim lay jàngal mooy boo muñee rek mbéga ciy topp bashiri saabirina mooy ñan mu définir leen allazina iza asabathum musibatun qaalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un mooy ni nga xam ne bu leen musiba dalee ñoom dañuy wax yàlla lañ ñeel ca yàlla la ñuy dellu ulaika alayhim salawatu min rabbihim wa rahma ulaika humul muflihun mu ne ñooñu ñoo am yërmande gu jógee ci yàlla te ñooñu itam mooy ñi texe waaw ay boobu mu ngi ci suratu baqara wala nabluwannakum bi shay'in min al xawfi baay moom lay junj fii mu ne wattandekul nag buñ la nattoo balaa wàññeeku waaw léegi nag dina la wax noo ciy dundee moo tax mu ne la wattandekul buñ la nattoo balaa wàññeeku léegi loolu mu wax la nag léegi xam nga wax na la ne na nga xër ci waxtu yu gépp a xër na nga wattandeku ñu nattoo la balaa wàññeeku firi naa ko ci aaya boobu yii nii buñ la ci nattoo na nga def ndànk mu ne isaara ay ta boo gisee mazharal jamaali feeñu waayi taari yàlla li xew yëpp ay feeñu waayi yàlla la waaw loolu ñi dem ba xam yàlla xam nañ ne lu dul yàlla nekku fi lii fii feeñ yëpp ay feeñu waayi yàlla la moo tax mu ne isaara ay ta boo gisee mazharal jamaali feeñu waayi taar yàlla day feeñ ay feeñu waayi taar léeg-léeg nga nekk ci mbégte xëy rek bég wala nga jot information boo xam ne da lay bëggal nga xëy am xaalis nga xëy takk soxna yooyu yëpp ay xeetu feeñuwaay yàlla la nga xëy wër pëlëg loolu xéewal la feeñuwaay yàlla la mu ne isaara ayta boo gisee mazharal jamaali feeñuwaay taar la tabra bul bew de bul bew waaw loolu li nga ciy def mooy bañ a bew nag mooy loolu yàlla xéewal la nga soppandiku ci li neex yàlla loolu mooy sant xéewalu yàlla war dana nga gërëm itam mazharal jalaali feeñ waaye jalaali yii yëpp am safaan mun na am mun nga xëy feebar ba doo mun a jóg sax ci sa lal mun nga xëy sa kalpe sa poos dara nekku ci dara loolu mun na am loolu yëpp bu amee bul caalit ngir yàlla na nga gërëm lu tax nga war a gërëm yow yàlla mi la doon xéewal lee yëpp te defaloo ko dara yàlla dil ma la doon may wër soo xamee ne yàlla moom doon la may wër moo la teg feebar rek di nga ko mun a muñ soo xamee ne yàlla mi la doon may xaalis moo la xañ tey rek di nga ko mun a muñ waaw Ibn Ataay wax na loolu sax dina oyofal nattu yi nga xam ci kum jógee ndax lépp ci yàlla la jógee war da moo tax mu ne gërëmal masaral jalaali feeñu waaye jalaal yi feebar ñàkk ak lépp loo xam ne daal neexut jaam bi rek bu yàlla feeñoo feeñu waayu gërëmal ndax ki la doon xéewal tey moo la xañ loolu te am na lu tax mu xañ la ko fa kullu za mu ne loolu yëpp amrul ilahi mbiru yàlla la ustaas itam ba tey wax na foofu wa kullu za loolu yëpp minal ilahi ci yàlla la jógee yëpp maanaa yëpp day wër waaw fa kullu za lépp loolu mu wax mooy feeñu waayi taar ak feeñu waayi màggaay jalaal mu ne bum ci feeñu rek loolu yëpp
fa kullu za loolu yëpp minal ilaahi ci yàlla la jógee fa kullu za loolu yëpp amrul ilaahi mbiru yàlla la yusda def na yoor la def na yoor ko yusda def na yoor ko mooy def na ko dogal loolu yëpp yàlla ko dogal léegi nag bu yàlla dogalee noo ci war a def mu ne xat jalla màgg na gën naa màgg an yu'taba ci ñu koy yedd fii ma asda ci lim yor yàlla gën naa yedd ci ñu koy yedd ci li nga xam ne moom moo ko dogal waaw xat jalla gën naa màgg moom yàlla an yu'taba ci ñu yedd ko fii ma asda ci li mu yor mooy ci li mu dogal waaw ndax moom waxoon na ko laa yusalu amma yafal wa hum yusalu yàlla nee na képp ko def danañ la laaj lu tax nga def lii ba mu des moom kenn du ko laaj loo boo ko laajee itam lu tax moom la neex faalun lima yurid faalun lima yasha yàlla moom day def lu ko neex ndax moom ay mbindeefam di ci soppandeku waaw yow sa yére yi sax moom gi ko moom warut ndax tey la suba doo ko moomaat waaye bu la neex boo ubbee sa armoire bu la neex ngay sol te moom googu warut xam nga ne warut ndax tey boo fi jógee rek ñeneen sol ko waaw léeg-léeg sax nga jël ko maye ko moomatoo ko moom gi nga moom yére bi warut te bu la neex ngay sol yàlla itam moom mbindeef lu ko neex rek mu soppandeku ci mbindeef mi nag moom lu ci yoonam bu yàlla soppandikoo rek moom na gërëm loolu ndax yàlla gën naa màgg ci ñu du ko yedd ndax moom kenn du ko laaj lu tax muy def ndax ci ay mbindeefam nag lay soppandiku laa tata'allaman bul métitlu iza ra'ayta boo gisee izaayatal xalqi lorug mbindeefi léegi itam mbindeefi ñu ngi lay lor yaa ngi gis ne mbindeefi ñu ngi lay lor mu ne loolu bu ko métitlu liza ndax loolu xuliqtaa lañ la bindee yow yàlla daf la bindoon pour nga enu lor yooyu yàlla daf la bindu ngir nattu la tabaraka allazi bi yadil mulku wa ala kulli shay'in qadir huwa allazi xalaqa al mawta wal xayaata li yabluwakum ayyukum ahsanu amala mu ne bëri na yiw yàlla mi nga xam ne nguur ci loxoom la ne te moom moo am kàttan ci lépp lëf moom moo bind dee bind dund ngir nattu leen kan ci yéen moo gën a rafet jëf kon laa tata'allaman bul métullu iza ra'ayta boo gisee izaayatal xalqi lorug mbindee fi liza xuliqta loolu moo tax yàlla bind la sax yàlla dalaa bind pour teg la nattu ajra moom dawal na moom yàlla al aza lor yi minhum mu tukkee ci ñoom li xew sax mooy nit ñi defuñ la dara yàlla moo dawal lor yooyu mu tukkee ci moom lu tax pour dimbale la de yow moomu ñuy teg lor yi li allah tarkana ngir bul jeng ilayhim jëm ci moom xanaa ku lay lor doo jeng jëm ci moom bal li fi nekk keñ farkanaa jengal lil ilaay jëm ci yàlla moo def mbindee fi di la lor ku lay lor xanaa di nga ko daw di nga ko bàyyi boo ko bàyyee ci koy dem kiy teggi lor yi mooy yàlla boo demee ci yàlla nag ndax dañ ne yàlla kenn du yeeloo yàlla tànn la kenn du yeeyoo yàlla tànn la ba yeggale la ci ngay soppandeku ci mbindee fi lu dul ne dem nga ba amatoo yaakaar ci kenn amatoo yaakaar ci ndimbal ci kenn lu dul ci yàlla loolooy xikma bi mboolem nit ñu màgg ñëpp dalee ci yonent yi ba ci awliya yi ñi fi jaar ñëpp nit ñi gis ngeen ni leen doon loree bu dul loolu yonent lan la nit di gis ci moom ba koy lor waaw yonent bu dee rafet na bu dee taar nga bëgg boo ko gisee da ngay kontaan bu dee jikko ju rafet amut ku ko gën a rafet jikko wa innaka la ala xuluqin azim yàlla daf ne ko yow yaa ngi ci kaw jikko ju rafet da nga kaa maîtriser ba du looy jéem kooku lu ko nit di bañee loolu kañ yàlla moo ko bëgg a dimbale moom yonent bi ba ñëw ñëpp di ko doon lor gis nga daf leen wan gannaaw yàlla moom ni mu def ak yonent bi sax moo yéeme bi mu amee ñaari weer ci biirab ndeyam Aminatu la yóbbu baayam Abdullah bi mu amee ñeenti at baay taalif na ama sittin ci laamiya bi waaye ci gàmmoom yu mujj yëpp dégg nga ko ñeenti at lay wax waaw bi mu amee ñeenti at lañ ko la yaayam génn àdduna waaw kooku baay mu ne yàlla bugut kenn bokk ak moom yónnent bi ndax ñooñ buñ dundoon rek ñu ne ñoo def yónnent bi ni mu mel waaw mu am juróom-ñetti at maamam Abdul Muttalib génn àdduna waaw Abi Talib bi nga xam ne mooy bàyyi tëxam la mooy bàyyi Seydina Aliou Abu Talib génn àdduna Xadijatu itam génn àdduna ki nga xam ne moo ko doon dimbale gannaawam
waaw bi mu demee ba nga xam ne am na 25 ans la jël xadijatu xadijatu jural ko doom yëpp waaye bi gannaaw gi xadijatu itam gis nga fàddu na loolu yëpp bàyyi mu ne yàlla da koy def ngir rek yonent bi du sukkandiku ci keneen moo tax nit yàlla itam gis nga ñi ko gën a jege sax ñoo koy lor ndax mu naagu ci njëriñi ñeneen ñi jublu yàlla bàyyi mu ne loolu mooy secret bi yàlla def mbindeef yi di la lor mu ne ajra dafay dawal al adha lor yi minhum mu tukkee ci ñoom mbindeef yi li allah tarkanaa ngil bul jengi ilayhim jëm ci moom ku lay lor doo jeng jëm ci moom bal li fi nekk kañ farkanaa jenga lil ilahi jëm ci yàlla mu ne wa in bulita buñ la nattoo bishti daadin ci ay tattat ay tartar wa shuruur ak i hay mu ne buñ la nattoo mbir yi tar nga xëy mu dëgër lool ay tartar ay nattu fasbir muñal boo muñee sa yatika dana la dikkal infiraajun yër mooy ussu loolu day jeex wa suruur ak mbégte ci topp moo tax moom mu doon wax ne wa daama suruur yi wa shuruuru tatiiru man sama mbégte mu ngi sax te xay yi ñu ngi taw sama kaw ñu ngi taw sama kaw wax na sax azkuru baytan qiila qabli fa innahu maqaali wa xaali xaalata diiqi wa danki ida kanat al aqdaaru min maliki l mulki fa siyaani indi maa yasuru maa yubki bàyyi daf ne maa ngi fàttaliku bayti boo xam ne waxoon nañ ma lu ma jiitu waaye tey jii nag sama wax la sama xaal la mooy bu fekkee dogal yi ci yàlla lay jógee te amul sikk ne dogal yi ci yàlla lay jógee man li may bégloo ak li may naqari ñoo yemoo ci man waaw mu ne li may siyaani indi maa yasuru maa yubki li may bégloo ak li ma waroon a jooyloo moo yem ci man te loolu ñi ko jege yëpp xamoon nañ loolu ba caam gada wéy ko balaa nga koy yéeg ba gën a yéem booba aw naqar feeñ boo xoolee Barhama Niass gis ko muy muuñ waxoon na itam aruuxu wa axdu lan ukammada man damay xëy di gontu kenn mënumaa nëxal kon kum digal lii nga am royukaay ci moom wa in bulita mu ne buñ la ndatoo bisti daadin ci ay tartar wa shururun ak i hay fasbir muñal sa yatika dana la dikkal infiraajun ay yër mooy ay ussu di nga génn ci loolu wa surur ak mbégte itam moo ci topp léegi li tax loolu mu ne fa kullu laylin bépp guddi baadahu nekk na ca gannaawam nahaarun bëccëg ndax guddi moom guddi nga misaal ko ne mooy nattu yooyu te guddi yàggeewu ko lu mu yàgg bët dana set Oustaz Barham daan na wax ne bàyyi mu ne ku ne am nga bés boo xam ne yaakaaroon nga ne jant bi du so waaye sona sowaat fa kullu laylin guddi gu ne baadahu nekk na ca gannaawam nahaarun bëccëg wa kullu usrin bépp jafe-jafe baadahu nekk na ca gannaawam yasaaru yombal bal li fi nekk kañ kullu usrin bépp jafe-jafe baadahu nekk na ca gannaawam yusraani ñaari yombal kama ata comme nim dikkee an ahmada ki nga xam ne mooy ahmad yonent yàlla muhammad al adnaani kadi ko jug adnaan maam la ci maamu yonent bi ta daf doon wax ne kuy koy taarixal boo yeggee ci adnaan na nga taxaw ku romb adnaan ci ay maamam faqat kazaba moo tax ñu koy dàkkental al ahmad al adnaani ki di ko jug adnaan maanaam ci bokk ci sëta adnaan yi lu tax bàyyi ne loolu jógee na ci yonent bi li mu wax ne jafe-jafe bu ne ñaari yombal yonent moo tafsiré noonu aaya bi inna ma al usri yusran fa inna ma al usri yusran inna ma al usri yusran waaw léegi aaya bi daf ne inna ma al usri ànd naag jafe-jafe bu ne yusran yombal léegi nag secret bi foofu mooy bi mu ne fa inna ma al usri foofu daf ci andi article alif ak laam mooy article défini mooy li arab di wax maarifa da ko andi bu léegi mu ne yusran gi nag moom nakira la mooy indéfini amul article léegi mu andiwaat baat bi mu ne inna ma'al usri mu andiwaat alif ak laam muy maarifa kon léegi ba tey benn baat bi rek lay wax usru bi moom jafe-jafe benn baat bi rek la ndax dafa am alif ak laam c'est un mot défini léegi nag bi mu ñëwee mu ne yusran fa inna ma'al usri yusran foofu xam nga waxoon naa la ne indéfini la mu répété waat inna ma'al usri yusran mu andiwaat indéfini kon ñaar lay wax waaw loolu yonent moo ko firee aaya boobu loolu la Baay waxaat fii ne
jafe-jafe bu ne nekk na ca gannaawam yombal waaye sax li fi ne mooy jafe-jafe bu ne nekk na ca gannaawam ñaari yombal comme nim dikkee ci Ahmad al Adnani te mooy yonent yàlla Muhammad moo firee noonu hadis bi kon xam naa dañ koy yeewal foofu yal nañu yàlla may dégg ak topp wa axiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala almursalin walhamdulillahi rabbil alamin بدر البدور بحر البحار خير البيان حلق المثاني